di nuyu di leen ziar di nuyu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. dañu wax léegi mooy partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de changement. Kàddu googu biñ koy wax bëgg ngeen xam ni lu ñu tibbee la au plus profond de nous-mêmes. La politique est un élément de soi-même, un exercice de service de soi-même, mais en s'oubliant le profit de l'intérêt général de ce que nous partageons. Tax ñu yàgg leen wax ni politique benn la ci xeetu jaamu yàlla yi. yow nga jóg ne dama bëgg sama askan baax ndax yàq fi nekk bëri na bu jaree ñu xeex bu jaree ñu def ay sak loolu mooy politique. Est-ce que loolu ngeen gis ci opposition bi? gisuñu ci loolu la. man su ma leen di seetaan j'ai arrivé a été largement approprié par les populations que vous êtes. tax ñoom dañoo nekk seen bulle. Je ne comprends pas que bi élection bi campagne commencé ba léegi di conférence de presse parce que xam naa ni ragal nañu sax génn wala jàkkaarloog askan wi. loolu mooy tey ñi taxaw ne opposition lañu. aucun souci ci lay xaw le 17 novembre incha allah moom wax ji kay mooy ñaata lay doon. ñoom seen bopp xam nañ ko moo tax foo leen mer seetlu ngeen loolu foo leen fekk dañuy mer. koo ci dégg muy wax sax Ousmane Sonko Ousmane waaye soobee yàlla ak seen taxawaay yéen ñii ak barki démb ci ndimbalu yàlla mën nañu xëy di mbéppi ba ngoon am Sonko andil Sonko day yokk Sonko rek waaye te lii ngeen def yéen waa Mbour firndeel na ko tey lii ngeen def tey firndeel na ko ndax nun rek te loolu du tey de yàgg na nun rek ñooy toog di campagne ba heure yi joxoo nit ñi xaalis daggal leen ay t-shirt te boo leen nee xaar leen ba 3 heures du matin ñu xaar la li ko andi nag li andi loolu nun waruñu koo fàtte parce que suñu digganteeg yéen c'est contrat boobu lan moo ko lal mooy li ngeen gis ci ñun te yaakaar ko te gëm ni moo fi ne ci bëgg réew mi ci njub ci jiital intérêt réew mi loolu moo tax contrat boobu am suñu diggante moo tax ma koy wax sama bopp di ko wax waa parti bi yépp rawatina ñiy diriger gis nga askan du la topp ci yaama neex dalay topp ci ngëm-ngëm loolu la ngëm-ngëm moom nag ñun dañu war a am responsabilité bu rëy fexe ba du
lu ko nar a yàq du jóge ci ñun ñii di dirigeant yi loolu mooy contrat bi. moo tax campagne bi am solo parce que dafa di campagne boo xam ne dafa ñëw gannaaw bu ñu présenté suñu référentiel moo tax ma def ko campagne référentiel bi waaye li ñu waroon wax ci pôle bi wax nañ ko démb ci meetingu Thiès bi parce que Mbour caravane lañ fi waajaloon waaye démb si guddi lañ ñu ne waa Mbour nee nañu dañoo namm meeting dañoo bëgg ñu def ko meeting loolu tax ñu transformé ko meeting kon duma dellu si ci la ñu wax démb Thiès ndax nee naa leen ci référentiel 2050 bi Mbour à l'horizon 2050 dañu bëgg mu doon li ñuy wooye une métropole d'équilibre mooy mu doon lu ñu mën a mandargalee Ndakaaru tey ci capacité ci volume ci développement loolu yëpp dañoo bëgg mu daje fii ci Mbour ndax Mbour am na potentiel bi am na capacité bi waaye comme loolu defal nañ ko démb fële tey damaa bëgg waxtaan ak yéen ci ñaari poñ benn bi di napp bi beneen bi di mbëkk bi ndax waa boor bi dafa mel ni xamoon nañu li ma bëgg a wax ñu anticiper si li tax ma bëgg a wax ci napp gi nag mooy benn Mbour dëkku napp la waaye ñaareel bi mooy nit ñi dañoo bëgg a gëmloo nit ñi ni juróom benn weer yii nun liggéeyuñu yàlla xam nañu ñu liggéey juróom benn weer yii buñ ko liggéeyuloon Sénégal nërmelu na ndax ñoom dañoo yàq ba fu yàq yem xam ngeen bi ñu ñëwee xayma nañu fu mbir yi toll bi ñu paree wax nañ leen ko loo tax ngeen war moo tax majorité bi ñu war a am assemblée dafa doon majorité boo xam ne li ma gëm ci ñoom comme 100% baaxul ci démocratie li ma gëm mooy ñoom bu ñu waree am ay député ay benn lay doon ay toq-toq bu boobaa nag la ñuy yor les pleins pouvoirs pour mun a doxal li ñuy déglanteeg yéen bu boobaa ngeen di xam ñoom ni ñu yàqee réew mi fi mu toll. xam nga wax naa ko keroog may joxe les chiffres nee naa ñi def lii dinañ leen woo ñu ñëw layoog réew mi parce que am na loo xam ne nag boo ko defee da nga wor réew mi da nga koo wor waaye dama leen bëgg a jukki lenn rek ci li ñu def ci napp gi ngeen xam ndax ci juróom benn weer yi liggéey nañu wala liggéey ñu ëllëg bu ma demee feneen dinaa ko def ci mbay mi beneen ma def ko ci njàng mi beneen ma def ko ci leneen ak leneen ba ngeen tegal seen bopp seen bët te bu boobaa nag olof dafa ne bu ci naree neex bu baxee xeeñ ma wax leen ni ci juróom benn weer yi ma limal leen lu tuuti rek lu ñu def ci napp gi te loolu ay nappkat ngi fii mën nañ ko seede ndax lu bari fii la amee ci Mbour ci juróom benn weer yi livré nañu 1875 moteurs hors bord yoo xam ne dañ ko subventionné benn bu nekk à hauteur de 1 million de francs mu dem ci nappkat yi ci juróom benn weer yi semaine passée rek ministre de la pêche madame Fatou Diouf mi ngi yoon fii Ndaayaan di def li nga xam ne immersion de 30 000 pots à poulpe mooy yooyu ñuy dugal récif yooyu ñuy dugal ci géej gi pour jël rawatina li ñuy wax poulpe ba nga xam ne li ñuy wax pêche juvénile yi nga xam ne matagul ñu koy jël di ko yóbbu ñu mën a bàyyi géej gi wala jën yi mën a reproduire ba egg taille bi ñu ko soxlawee semaine passée rek def nañ fi 30 000 yoo xam ne immergé nañ ko fii diggante 6 mois yi distribué nañu suñu mbokk mool yi 6 000 gilets de sauvetage yoo xam ne gratuitement lañ ko def kenn génnewu ci fukki dërëm bi ñu ñëwee fekk nañu travaux de construction yi ñu doon def pour service départemental des pêches de Mbour gars yi newoon nañu tongañ xaalis ba dem toog jàpp seen jàmbur bi ñu ñëwee reprendre nañ travaux yi te am naa yaakaar ci diir bu gàtt incha allah dinañ ko livrer
ba mu mun a jëriñ pêche bi li mu ko war a jëree ci juróom benn weer yi yeggal nañu la réhabilitation du quai de pêche de Joal ci juróom benn weer yi defar nañu un site moderne de transformation des produits halieutiques bu Hann bi donte bâtiment bi defaroon nañ ko waaye fa lañ ko tojoon bàyyi ko ñun ñoo ñëw commencé équiper pour nit ñi mën a liggéey ci juróom benn weer yii li lépp ci napp gi kese la lancé nañu un programme de renforcement des capacités des pêcheurs des mareyeurs et des transformatrices fii ci Mbour ak ci Petite Côte bi ci juróom benn weer yii lancé nañu la construction d'un site de débarquement moderne partenariat avec JICA ñu war koo def fii à Mbour defar nañu plan yi ba war a démarrer liggéey bi jël nañu engagement de construire le siège du conseil local des pêches ba pare war koo def aussi ci réseau national des conseils nationaux de pêche ci juróom benn weer yi jël nañu engagement te commencé nañ ko sax pour construction des postes de contrôle des pêches bu Popenguine ak bu Joal ba nga xam ne dinañ mën a contrôler la ñuy def ci suñu réserve ci wàllu jën waaye nag am na lu ñu waxante woon ak gars yi dañ leen ne woon accord de pêche yi ñu def te baaxul ci Sénégal ba tax tey ku tëmb dem ci géej gi boo moytul booy ñëw li ngay andi du bëri wala yenn saay sax nga ñëw doo andi dara président Bassirou Diomaye Faye bi ñu toogee def weer la Louis Michel nga xam ne mooy président commission européenne ñëw Ndakaaru mu recevoir ko woo ma ne ma ñëwal ñu recevoir ko bi mu ñëwee daf ko ne accord de pêche yii mënuñu ko continuer ndax baaxul ci réew mi dañ koy renégocier loolu sama kanam la loolu moo tax ngeen gis tubaab yi gaawantu daal di def avertissement Sénégal ne ñun dañoo am problème ci suñuy qualité yi ñuy exporter Union européenne parce que jàpp nañ ni mun nañ ñoo xoj wala ñu xoxatal ñu ba ñu dellu gannaaw waaye ma wax leen fii accord boobu novembre lay jeex ñu ngi ci mois de novembre du ma ne accord dootul am de waaye buy am à 80% intérêt Sénégal lay doon leneen lu ci jawaay ji jël na ko yóbbu loolu bokk na ci ci juróom benn weer yi accéléré nañu processus immatriculation gaal yi nga xam ne mooy pêche artisanale bi ci juróom benn weer yi waaye it moo wax leen ni ci juróom benn weer yi Sénégal lu mu musut a def mooy publier nañu la liste de tous les navires les 34 navires étrangers et les 9 navires les 34 navires sénégalais et les 9 navires sénégalais nga xam ne étrangers yi nga xam ne ñoom ñoo am autorisation pêcher dans les eaux sénégalaises keneen ku dul moom boo duggee ñu jàpp la arraisonné la loolu musuñu ko def Sénégal kenn musul publier la liste des navires kon buñ leen ne ci juróom benn weer yi liggéeyuñu te jugeen ci juróom benn weer yi ñu def loo xam ne ñoom toog nañu ay décennies defuñu ko ci biir réew mi kon jàpp naa ni bu ñu waxee mool yi bu ñu waxee sénégalais yi parce que napp gi du mbirum mool yi kese ndax ñun sénégalais en tout cas ñun ñi xaw a nekk léegi 50 ans bi ñuy nekk gone man Sébikotane gii laa duggee école saa baay bu ñëwaan week-end dañuy jël oto bi dem Kayar peese fa coof ba doyal ñëw ci kër gi waaye tey kan moo fi lekk coof de tubaab yi lañ koy jox fii ci hôtel yi waaye jafe nañu kon su ñuy wax napp waxuñu rek lu jëm nga boole ci ni benn facteur bu am solo la ci devise parce que dañuy exporter lu bëri waaye mu waroon doon un
un moteur puissant d'industrialisation gis nga Saint-Louis ba Cap Skirring lépp ay usine de pêche waroon doon fii jën waru fee jóge brut ñu koy génne ci réew mi dañ ko war a transformer fii def ko fii en pot doo koy génne ci réew mi te loolu moo nekk ci vision 2050 bu boobaa ngay créer de la valeur ajoutée lii mooy programme bi ñi bëgg a opposé wu ñun ci lii lañ leen wooye débat am na ku ma fi waxtaanee la ñëwal ñu débat xam ngeen biñ ko nee ñëwal ñu débat dafa dem laqatu ñeenti fan ba ñu ne CNRA nee na d'accordul ci débat bi mu doog a génn ne d'accord naa débat ak Sonko loolu mooy mbirum buqat dëgg waaye moom xam na man xam naa yàlla xam na te nee na rapport mosu koo épinglé moo wax leen ni ñaari rapport nu mu tuuti benn bu inspection générale d'État ak beneen boo xam ne dossier 94 milliards yi ngeen doon dégg ñaari rapport yooyu épinglé na ko wax lam ca def moom xam na te dinañ ko publier ba Sénégalais gis ko seen bët. dañuy wax ni sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw waaye bu ngeen gisee ma ne ko ñëwal ñu débat parce que ñun dañoo bëgg politique Sénégal ñu teg ko ci qualité xëy di wax waxu ñàkk fayda ñuy wax fële Ndakaaru topp ci deru nit ñi di wax suba ak ngoon loolu du politique yéen su ngeen ñu toppee xam ngeen lu tax parce que ñoo leen njëkk a taxaw ne leen pétrole bi ne leen gaz bi ne leen lempo gi ne leen mbay mi wax ak yeneen loolu moo tax ngeen topp ñu moo tax Sénégal yi dañu war a exigeant ku dem ba di waxati politique rek nañ ko ne kaay nga wax ñu yow ci mbay mi wala ci càmm gi wala ci pêche bi kaay nga wax ñu sa gis-gis lan la waaye am na ci ñoo xam ne bés ba ne ñi nga wax te baccalauréat amuñu ko baccalauréat nañu publier seen CV baccalauréat amuñu ko kon bu ngeen gisee ñuy wax loolu ñun dañu bëgg politique bi ñu sellal ko politique mënul ñàkk de temps en temps ñu xaw cee def tuuti xorom sax waaye saaga ak xasteeg ñoom seen bokkul ci politique ku amul xam-xam rek mooy xëy dem jël ay butéelu kenn xamul naan ba xamul fu mu nekk ñëw taxaw di xasteeg di saaga waaye ku jàng ba xam doo defee noonu politique moo tax ñaareelu poñ bi ma bëgg a waxtaan ak yéen nag loolu man la ak yéen mooy jeunesse bi ak ñun ñii dama koy tënk ci benn poñ mooy émigration clandestine maa ngi leen di gërëm bu ngeen nee maa leen tere mbëkki gis ngeen yéen vous êtes une jeunesse consciente une jeunesse responsable moo tax ñu ngi leen di féliciter ndax bañee ne opposition coowul mbëkk bi am fi man maa dem doxantu ji Wakaam fekk fa ci plage bi ay nit toog mu waxtaan ak ñoom ne leen gis ngeen réew waa réew ma ñoo koy defar suñu combat fii la ci Sénégal yàlla bu ko sooboon ñenn ñi ci ñun japonais la ñuy nekk fa la ñuy juddoo ñi nekk vietnamien ñi nekk américain ñi nekk français waaye yàlla moo ñu tànnal fii dafa am loo xam ne kenn yàlla du ci tàggu kenn mooy fan ngay juddoo ñan ñooy doon say mbokk ñan ñooy doon say parents loolu kenn mënu koo tànnal boppam kon bu la yàlla tànnalee loolu da nga ci war a am fierté pour man amul lu gën Sénégal réew noo munti toll Sénégal gi moo ma la gënal parce que yàlla moo ma ko tànnal
yàlla moo ma ko tànnal moo tax jafe-jafe am sa réew nga jël gaal daw loolu bokkul ci njàmbaar njàmbaar mooy jafe-jafe am na ci réew mi damay taxaw xeex ko ba jëlee fi jafe-jafe moo tax ñun on n'a pas le droit d'échouer ñun on n'a pas le droit d'échouer parce que espoir bi sénégalais yi am ci ñun rawatina yéen ndaw ñi bu ñu échouer ñun sénégalais dootul gëm benn moroomu sénégalais abadan moo tax nag ma leen di garantir lenn du ñu échouer de dinañu réussir ba ngeen ne xalaat ñu woon ne lii mën na am incha allah moo tax yéen la jeunesse consciente bi toog ne xalaatatu leen di mbëkki ndax Sénégal lépp ngi fi suuf saa ngi nii ne yambalang suba ba léegi ñu ngi daw ci àll bi suuf kese la suuf su kenn bayul ñu am 700 kilomètres de côte war a mën a napp war a mën a sàmm àll baa ngi ne nii ñu am ay ressources naturelles te dafa am lu ñu diglante woon ak yéen mooy ressources naturelles yooyu tey nañ ko waaye ñun bu ñu yegg seet nañu fexe ba delloosi ko ci réew mi te ñu ngi ci te dina dellu si de luy pétrole di gaz di zircon di phosphate di leneen ak leneen bu ñu paree liggéey bi ñuy liggéey bu dee Sénégal ñett la ci amoon dina ci am juróom-ñeent wala fukk bu soobee yàlla. kon Sénégal bu amee loolu lépp dellu si nag nee naa leen ci seen jàmbaar ñu ne Sénégal am na dirigeant yu mu war a am mooy am nañu xam-xam am nañu gis-gis bëgg nañu réew mi seen loxo set na waa lan la nit di jële ci gaal naan maa ngi génn lu fi jara daw bay daanu lu fi jara yàkkamti moo tax yéen taxu leen ma wax parce que yéen jël ngeen engagement ak ñun waaye à toute la jeunesse nag laa bëgg a wax on ne vous laissera pas prendre les pirogues pour sortir de ce pays duñ ko def xale bu am 17 ans 18 ans 20 ans tolloogoo fooy am bay ñàkk pression sociale bi ñuy wax warulaa tax a jël gaal di risquer sa bakkan bii parce que yow laay la première ressource du pays yow jeune bi kon yéen waxuma taxu leen maa wax waaye duñu bàyyi mu continuer xale yi di jël gaal ñu naan chaque jour nangami bakkan rot na fi gis ngeen bi ñu mujjee am noonu ñu naan 34 personnes la ñu fekk ci gaal gi su ma leen waroon image yi bi affaire bi ñëwee dama ne président dama woo président ne ko président defe naa lii dañ ko war a publier ba ndaw ñëpp gis ko parce que lii dara jaru ko ci àdduna mu ne ma mukk les images sont trop sensibles ma ne ko dañuy flouter image yi rek ñu wane gaal gi flouter image yi ba nit ñi gis corps yi ni ñu entassé nga war a xalaat ñooñu dans quelles conditions de souffrance ils ont dû perdre la vie amatooloo lekk amatooloo naan nekk seul ci gaal goo xam ne kenn xamul fu mu jëm lan moo ko fi jar réew nag su dee les autorités politiques sont des responsables loolu war nu ma leen bëgg xam ngeen ni suñu diggante ñun ak yéen relation de vérité la nu ma leen bëgg bu ngeen ko bëggoon def damay wañ seen loxo ne leen du ma leen bàyyi ngeen def ko parce que vous avez 20 ans suñu nee 2050 vous avez 20 ans man xaw ma ndax 2050 na ba fi fekk de xaw ma waaye am nañ njort ni li ëpp ci yéen dina leen fi fekk incha allah kon lii ñu commencé jëmbat c'est pour vous c'est pas pour nous yéen a war a toog accompagner ñu moo tax ñu jël ay mesures fermes loolu bokk na ci suñu réalisation ci 6 mois yi ndax bi coow bi commencé waatee ndax ñëpp xam nañ ni bu tàngoor gi duggee rek xale yi commencé politiciens yi nga xam ne lu xew ñu essayé ko politiser man de bi ñu nekkee opposition bi coowal immigration amee dem naa ci tefes waxtaan ak jeunes yi mais lan laa leen wax bu leen dem toog leen ñu liggéey réew mi bu dee nañ ko ree baaxul ñu xeex ba jëlee fi ñi un politicien responsable noonu ngay doxale waaye yow yàkkamti woo lu dul la misère du peuple même nit yu dee da nga koy politiquer gis ngeen li ñu doon essayer def Bakel moo tax waa Bakel ne leen ñun soxlawuñu leen fi de
foog ni mun nañu wëlbati waa ñoom ña demoon Bakel naan dañuy dem Bakel ba bëgg a dem forcer passage ko lan la ñu yóbboon ñetti butéelu ndox juróomi paquet de biscuit est-ce que ñoom mën nañu def ñu deful ñun état bi génnee 40 milliards ne 8 milliards yi pour secours la ca des pour reconstruction la est-ce que ñoom mën nañu génne loolu kon nooy politique dañ ci war a ànd ak dignité ànd ceeg humilité ànd ceeg pudeur ba doo politiquer lu ne tey jii démb rek dégg ngeen benn gaal boo xam ne marine nationale intercepté na ko ah xaw ma ñaata kilomètre de côte da ci nekkoon wala na màcc peut-être 150 ou 200 jeunes génne nañu police génne nañu gendarmerie waaye bii faa génne nañu sax armée nationale parce que duñu seetaan ñu naan nangami xale dee nañu géej gi loolu mënuñu ko nangu. L'avenir est ici chez nous te bu ngeen ànd ak ñun jàppale ñu ci li ñuy liggéey fu ñu leen woo ngeen wuyu ñu waxoon naa leen ko bu ñu ne opposition bientôt tubaab yi ñooy bousculé wu pour ne nañuy def naka la ñuy def ba dem foofu ñun ndax tubaab yi ñoom ñoo ñu gën a soxla de keroog bi ñu représenté bi ñu recevoir le premier ministre espagnol pare ñu toog délégation yi toog waxtaan. maa ngi wax seen benn ministre ne ko yéen ñun bu ñu defee li ñu war a def fii ci réew mi yéenay ñëw ubbi fii ay bureau di saraxu pour ñu abal leen ay ndaw yi leen dem jàppale tuuti parce que vous êtes des populations vieillissantes sans main-d'œuvre ñun nag jeunesse bi moom mooy suñu principal richesse moom la ñu war a transformer en dividende démographique ci loolu lañu nekk moo tax ñu ne duñu leen bàyyi ngeen dem dans ces conditions ku am kayit yu leer nañ bëgg a dem yoon baa ngi nii waaye jël ay gaal wala topp désert bi mënuñu ko nangu ndax suñuy doom ngeen suñuy rakk ngeen lu ma yéenewul sama doom duma leen ko yéene loolu mooy la vérité kon jeunesse de Mbour jeunesse du Sénégal nous avons une occasion unique dañu lancé keroog dañ ko tuddee agenda de transformation nous avons une occasion unique de transformer ce pays ñu war koo def ci diir bu gàtt bu dee askan wi booloo nañu ci gannaaw président Bassirou Diomaye Faye booloo ci gannaaw gouvernement bi ma jiite mën naa leen wax ñi ci diir bu gàtt yéen di ngeen ci gis résultat boo xam ne dina kawe seen jot donte ñoom yàqoon nañu yàq bu garaaw waaye un peuple boo xam ne am na volonté est-ce que xam ngeen ni Chine bii nga xam ne tey mooy première puissance économique il y a 40 ans les Chinois étaient dans la famine lu ñu lekk amuñu ko woon kon conviction ak gëm sa bopp xam ni yàlla def na fii lu war a développer réew mi loolu moo ñu dese loolu nag am na jéego buñ ci njëkk a def waaye am na ko wax léegi match kenn du ko gagné ci premier mi-temps même boo dooroon 7-0 deuxième mi-temps ngay nelaw yàgg nañ fay gis remontada kon la xewoon mars 2024 premier mi-temps bi la woon deuxième mi-temps bi nag mooy 17 novembre bu ngeen joxee président Diomaye présidence de la République te xañ ko assemblée nationale ndax dina gouverner surtout nag bu ñu amee opposition bu irresponsable comme bii nga xam ne seen tappale demoon nañ sax ba ne dañoo bëgg a daaneel gouvernement 1960 ba léegi mosuñoo daaneel gouvernement ñoom ñu ne dañuy daaneel gouvernement kon lenn moo mën a mottali deuxième mi-temps bi ñu sécuriser le score mooy le 17 novembre ñu jox une victoire éclatante et écrasante au président Bassirou Diomaye Faye pour mu mun a appliquer sa politique loolu nag pour mu am na woon fa woon rek ah am na loo xam ne duñ ko fàtte mooy na jeunes yi ñi jëlagul seen carte nañ ko dem jëli parce que carte mooy wote benn ñaareel bi nañu maintenir la mobilisation tey nañu am ñaari fan ci campagne des na 18 jours ci campagne bi 18 donc suñu wëlbatikoo ñun continuer dem Kaolack
continuer dem Casamance continuer dem feneen dama bëgg mobilisation bi ngeen def tey ngeen maintenir ko dugg ci dëkk bi dugg ci marché yi dugg ci kër yi continuer waxtaan ak les derniers indécis ñu xam la pertinence de li ñuy def ak fi ñu bëgg a jëm fi may daanelee nag mooy tey dëkk yu bëri yu ma jaar wax nañ ñu affaire ndox démb ba léegi région de Thiès mbirum ndox la ñuy wax mu wax leen ni le projet du grand transfert d'eau bi yéen dégg nga xam ne xëy nañ ko ci plus de 800 milliards muy l'un des plus importants projets te lancé nañ ko ba choisir nañu entreprise bi ko war a def ba pare projet boobu li mu war a régler ci ndox c'est le triangle Touba Mbour Dakar bu soobee yàlla dinañ ko réceptionner avant 2029 suñu fin mandat incha allah bu boobaa coowal ndox bi ñuy wax dootu fi am xanaa ku mu amul xaalis pour defar branchement waaye ndox moom dina am bu mat sëkk ak qualité bi ci war a am ba citoyen bu nekk nañ ko bindee ci ndox mi ci courant bi ne d'ici 2029 dañu war a am 100% de couverture noonu lañ ko waxee ci ndox mi kon la ca des mooy peuple bi parce que vous avez les dirigeants que vous attendiez il faut soutenir ces dirigeants parce que si vous les soutenez vous soutenez vous-même.